كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب. كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على الحبيب المصطفى وعلى الآل والأصحاب. mbokk yi tedd yi ñi ngi gërëm borom bi subhaanahu wa taala mi nu may ñu dajewaat ci bëccëgu tey bi tiim alquran ji nga xam ne moom mooy kàddoom mu wàcce ko ci ku tedd ki sallallahu alayhi wa ala al ali wal ashaab. alquran nekk suñu ñamu ruux nekk li ñuy niital ci suñu xel ngir ñu xàmmee fan la ñuy teg suñu tànk ndax li nu mar di ngërëmu borom bi mu mën ñu yóbbu ba fa nga xam ne fa la ñuy rootee li nuy naan mu màndal nu. mbokk yi ñu ngi ci fukki fan yu mujj yi ci ramadan. xam ngeen ni fukki fan yu mujj ci ramadan ñu profité ci fàttali sunu bopp fàttali leen ni ci la ñuy làmbutu laylatul qadri te laylatul qadri xayrun min alfi shahrin moom moo gën junniy weer nag ci ay jaamu yàlla mi ngi tolloo ak ni ko xale yi di évaluer di ko natte mi ngi tolloo ak juróom-ñett fukki at ak ñett wala juróom-ñett fukki at ak ñeent. kon nu takkaat ci sunu ndigg yeesalaat ci sunu pas-pas li ñu rëccoon ñu jéem ko ci cimtiku li ñu doon sofental ñu jéem cee jox ko ci gëdd li ñu tayeloon ñu jéem cee sawar te def ni nga xam ne noonu la alxabib al Mustafa daan def bu fukki fan yi ñëwee daawul bàyyi njaboot yi ci seen sago da leen daan yee ngir ñoomit ñu taataan ci ngëneel yi ak ci tuyaaba ji nga xam ne moo nekk ci fan yooyu le. yàlla na nu yàlla may nu dund ko na nga xam ne noonu la ko sunu borom bëgge te lu ñu ci def mu néew mu bari yàlla na nu ko yàlla nangul. mbokk yi dañuy yeggale li ñu tàmbali woon démb ci suuratul baqara. ñi ngi doon wax ci téeméer ak juróom fukk ak juróom ñett jëm téeméer ak juróom benn fukk ak juróom ñaar waaye bi ñu yeggee ba ci ñaareelu xaaj bi waxtu wi dab ñu yemale woon ko foofu. tey nag ñu bëggoon koo yeggale ci ñetteelu xaaj bi nga xam ne mooy téeméer ak juróom benn fukk ak juróom ak jàpp téeméer ak juróom benn fukk ak juróom ñaar. ñu waxoon ni xaaj boobule sunu borom azza wa jall daf ciy wax li nga xam ne moom mooy ay ngaañ yu nekk ci bokkaale ak borom bi subhaanahu wa taala. gravité bi nga xam ne moom la garaaw ak it ngaañ yi nga xam ne ñoom ñoo ci juddoo ci ki nga xamante ni mi ngi def bokkaale googule. te lu ama am solo la ndax borom bi dafay dellu siwaat rek di insister ci wéetal gi nga xam ne moom lañ ko war a wéetal ndax borom bi moom rekk la, moom kenn la, amul ndend, amul nirandoo, amul mappandoo, amul dëkkandoo, amul waajur, amul doom, amul sët. borom bi rekk fépp ci lépp moom mooy ki nga xam ne moo sàkk, mooy borom kàttan gi, mooy borom yërmande ji. yàlla nañu ëmb ci biir yërmandeem. mbokk yi nu déglu alxaamidi mu jàngal ñu aaya yooyu le ñu dellu siwaat insha allahu taala. ومن الناس من يتخذ من دون الله أندادا يحبونهم كحب الله والذين آمنوا أشد حبا لله ولو يرى الذين ظلموا إذ يرون العذاب أن القوة لله جميعا وأن الله شديد العذاب إذ تبرأ الذين اتبعوا من الذين اتبعوا ورأوا العذاب وتقطعت بهم الأسباب
وقال الذين اتبعوا لو أن لنا كرة فنتبرأ منهم كما تبرأوا منا كذلك يريهم الله أعمالهم حسرات عليهم وما هم بخارجين من النار. allahu subhanahu wa taala mi ngi wax ci ay mu ne da ngay gis ci nit ñi nga xam ne malgré loolu mu wax lépp ci kéemtaan yeeg ni mu bindee asamaan ak suuf ni nga xam ne noonu la fexe ba guddi ak bëccëg di toflante lu nekk ak la ngay jariñ fii ngeen koy gis ni am na ci ay xeeti gàncax yoo xam ne guddi rek la ñuy sax am na ci xeeti gàncax yoo xam ne bëccëg rek la ñuy màgg mu waxi tamit ni mu tàggatalee nit géej gi tàggatalee ko nit xiin yi niir yi nekk ci kaw asamaan wékku diggante asamaan ak suuf ni ñu leen ko waxee démb ngeen gis ni am na ay niir yoo xam ne danañu mën a manq lu tolloog 700 000 tonnes ci ngelaw wala lu tolloog 8800 tonnes ci coole ci vapeur d'eau nga gis ne benn niir rek mën na wàcc ci kaw suuf lu tolloog 4000 tonnes cim ndox moo xam daf koy wàcc cim ndox moo xam yenn saa yi mu nekk glace yenn saa yi mu nekk loolu ñuy tuddee ëgg waa loolu lépp sunu boroom wax nañu ko seetlu li ayatin li qawmin yaqilun bi mu ko waxee ba noppi wane ni moom dinañu wan ay màndargaam ci njomboxtalalu asamaan yi sanurihim ayatina fil afaq dinañu wanit ay màndargaam ci sunu bopp bu nu xoolee nun ni nu yàlla sàkkee da ko Cheikh Hadji Abdoul Aziz Dabakh radiallahu taala anhu waxe woon ni yàlla sàkk nit jël li nga xam ne moo koy dundal yépp di ay organes yu ñuy tuddee organes vitaux muy xol yeeg xëtër yeeg res yeeg lépp dugal ko ci biir dugal ci ay sidit dugal ci yax dugal ci suux lu nekk ak na mu ko soobee mu dugalee ko ba mu nekk benn charpente boo xam ne bu dëgër la nee na mu jël loolu lépp daal di jël aw der muy la peau mu ëwee ko nit te gisuloo fan la bakkan ba nekk maanaam fan la pasu ba nee na loolu lépp borom bi di wax ni dina nu wan loolu ci sunu bopp ngir ñu xam ne lii mu wàcce ci yonent bi mooy dëgg ngir ñu mën a seede dëgg googule ci ashhadu an la ilaha illa allah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah ndax moom moo wàcce dëgg ci jële ko ci dëgg te muy dëgg nee na malgré loolu lépp nag da ngay gis ay nit ñoo xamante ni dañuy wutal yàlla ay ndend wa minan naasi man yattaxidu min dunillahi andaadan di wutal yàlla ay dend yoo xamante ni dañu leen di sopp cofeel gu mel ni cofeel gi ñu war a am ci borom bi subhaanahu wa taala loolu nag mbokk li lu ñu war a bàyyi xel la ndaxte ni nga xamante ni noonu la ñu war a seetloo yàlla ci ay màndargaam su jurul ñu mën a wéetal borom bi subhaanahu wa taala xam ni amul dend amul kenn ku niroog moom bu boobaa nag wax dëgg sunu borom dafa mel ni li yàlla doon wax li qawmin yaqiluun ndax ñu jëfandikoo sunuy xel kon dafa mel ni sunu xel yooyu la amaluñu benn njëriñ te loolu nag fa muy mujje moom mooy yàlla nañ ci yàlla musal mbugalu yàlla goo xamante ni mbugal gu tar la wa anna allaha shadidul azab xam naa day mbugal gi sax la ca njëkk moom mooy doyadi gi nga xamante ni moom la nit ki di doyadi gannaaw bi nga xamante ni jëfandikoo na am xelam te am xelam yóbbu ko ci lenn lu dul yaakaar ni moom ci boppam lii muy gis muy dund ni moom moo xam nit la moo xam lu mu yettal boppam la li mu yettal boppam moom ci xeriñu boppam la ko yettale boppam keneen ki nga xam ne moom lay def mu nekk dendu yàlla nit la ni moom dafa juddu màgg di am ay soxla di jànkoonteeg ay métit la mu waxoon ca
nattu yi nga xamante ni nit ki dina jànkoonteeg moom ci déficit yi ñu waxoon manqué yi nar a am ci wàllu alal ndeeteleeg wàllu récolte yi ci mbay meeg tout ça nga gis nit ki nga xam ne day jànkoonteeg loolu ni yow di xiif di mar di nelaw di yeewu boppam di metti muy jël paracétamol ni yow nga jàppee ko koo xamante ni am na lu mu méngoo ak borom bi am na lu mu séddoo ak borom bi wala mu nga def ko muy dendu yàlla loolu ci boppam rek doye di googul rek doy na mbugal waxuma nag mbugal ga nga xam ne ma ngay xaar fële yàlla na nu si yàlla musal mbokk yi nanu bàyyi xel ni képp koo xam ne yàlla sàkk na ko dalee ko ca malaayika ya gën a kawe ba ci yonentam yi ak nitu yàlla yi nga xam ne ñoom ñoo ñuy wan yoon wi ñuy yóbbu ci yonent bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam nag nga xam ne moom la ñuy roy topp ci moom ngir jëm ci borom bi subhaanahu wa taala kenn ci ñii nekkul lenn lu dul benn jaamu yàlla ku tedd ki sallallahu alayhi wa ala al ali wal ashab moom day wax na ni bokk na ci mandarga yi nga xam ne moo ko gën a amal solo gën koo neex ci mandarga yi nga xam ne moom la am ak tur yi ñu koy woowe baatu abdu bi nga xam ne moom la ko borom bi woowe ca suuratul isra سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير sunu borom azza wa jalla wax na foofu ni mi ngi sabbal ki nga xam ne moom moo rañaanloo jaamam guddi jële ko ca masjidul haram muy kaabatul laahil musharrafa jële ko fa guddi rañaanloo ko yóbbu ko ca masjidul aqsa ca Jérusalem baatu abdu boobule baatu jaam boobule ku tedd ki sallallahu alayhi wa ala al ali wal ashab al habib al mustafa wax na ni boobu moom mooy mandarga yi ko gën a neex ci mandarga yi mu am moom kon kooku moom nangu na ni jaamu yàlla la yonentu yàlla la waaye jaamu yàlla la kon bokk na ci li nga xam ne war nañ ko bàyyi xel ni yàlla amul dend ndegam ku tedd ki sallallahu alayhi wa sallam moo dul dendandoom amul keneen koo xam ne war nga mën a jël nit ni yow def ko muy dendandoo ki nga xam ne moo nu sàkk allahu jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu yonent yi dafa mel ni dañu séentu woon ni ëllëg doye dig doomu aadama mën na leen a yóbbu ba ñu gis kaawteef yi nga xam ne yonent yi ñi ngi koy def kàttan gi leen yàlla jox xam-xam bi leen yàlla jox man-man bi leen yàlla jox loolu mënoon na dem ba yéem ay nit ba nit ñooñu le faf wëlbatiku defe ne yonent yi kat ay yàlla lañu wala boog ay dendandoo yàlla lañu kon yonent bu tedd bi alquran weddil na ko ci boppam subhaanallazi asra bi abdihi jaamu yàlla la waaye beneen yonent muy yonent yàlla Isa moom tamit dafa mel ni daf doon weddi ni nga xamante ni aw nit xalsat nañ koo jël def ko muy dendandoo yàlla ci bépp façon bu ñu ko mën a jële alquran di nu indil weddi ga nii la ko waxee qaala inni abdullahi aataani alkitaaba wa ja'alani nabiyya wa ja'alani mubaarakan aynama kuntu wa awsaani bis-salaati waz-zakaati ma dumtu hayya yonent yàlla Isa alayhi salaam mi ngi weddi moom tamit di wane ni moom jaamu yàlla kese la mi ngi wax inni abdullahi man jaamu yàlla la aataaniyal kitaaba wa ja'alani nabiyyan jaamu yàlla la boo xam ne yàlla moo wàcce ci man kàddoom def ko ci téeréem mu war ko jottali doomu aadama yi moo ma defit
ma di yonent ab yonentam laa yore war koo jébbale ñi nga xam ne daf ma yónni ci ñoom du leneen lu dul jaamu yàlla mais mieux que cela moom jaamu yàlla la moom dañ ko yónni ci nit ñi waaye li ñu ko yónni moo ci war a jiitu wa awsaani bis salaati wa zakat yàlla daf ma digal ma sax ci farata yi bi ci jiitu te di ko symboliser lépp moom mooy wa awsaani bis salaati farata yi nga xam ne moom moo ma jokkale ak moom mooy julli wa zakaati farata yi nga xam ne moo may jokkale ak moom ak mbindeef yi par la solidarité moom mooy may génne azaka xanaa kooku kon jaamu yàlla la boo xam ne nangu na ni farata yi war ñépp moom tamit daf ko war te daf cee war a taxaw ni ci ñépp di taxawi kon lii dafay wane ni borom bi subhaanahu wa taala li nga xam ne am na ci nit ñi ñoo xam ne ëllëg ak si biir dinañu wut ay ndend jox ay nit ñu dendaleel borom bi wala ay yeneeni mbindeef yu ñu dendaleel borom bi ñi nga xam ne ñoo ko gën a jege ñuy ay yonentam yore mission di ko indi ci ay mbindeefam ñoom wane nañu ni duñu leneen lu dul jaamu yàlla te kenn waru leen a dendale ak allahu azza wa jal ndegam nag noonu la demee kon li ñuy wërale sunu bët lépp ci li nu wër képp ku ñu yéem dañuy seet la nga xam ne moo ñu yéem ca moom ana lan la ci defal boppam ana loo xamante ni su ci borom bi jiituwul woon loolee du am soo nekkul woon nit soo amul woon xel su ko yàlla ubbiwul woon soo wérul woon loolu lépp yàlla moo koy def ci doomu aadama moo def organe yi nga xam ne mooy tax nit ñu ràññee ko ci doomu aadama kenn defalu ko sa bopp kenn demul ci benn boutique jënd fa benn organe dugalal ko sa bopp kenn demul ci benn boutique waajuru kenn demul ci benn boutique fekk ñu fay jaay am xel mu jëndal ci doomam 2 kilo wala 3 kilo waajuru kenn demul ci benn boutique fekk ñuy jaay benn organe mu jëndal ko boppam indi ko sampal ko boppam sunu boroom la sopp mu jële ko ci nutfa ci alaqa topp ko ba keroog mu koy sopp summa ansha'naahu xalqan aaxar diggante boobu kenn fekku fa sunu boroom te diggante boobu nag fa la lépp di soso kon ku juddu ci ndey ak baay ci processus bi yàlla wax ci alquran ak loo ràññiku kenn warulaa jàppee lenn lu dul nii nga xam ne noonu la yonent yi waxe inni abdullahi aataani alkitaaba wa ja'alani nabiyyan wa ja'alani mubarakan aynama kunt wa awsaani bis salaati wa zakat man jaamu yàlla la jaamu yàlla boo xamante ni li war ñépp moo ma war moom mooy ma taxaw ci waru gar yi ci julli ak bépp xeeti jaamu yàlla boo xam ne farataal nañ ko ci man ma taxaw ci waru gar yi ci dimbalante ak mbokk yi ma bokkal jamono ci ni ko yàlla tëralee ni mu ko bëggee ci azaka ak yi ni mel wa zakaati te loolu du daf ma war benn partie ci sama dund wàcc ma beneen partie ci sama dund loolu daf ma war maa dumtu xayya tant que je suis en vie fekk maa ngi nekk ci kaw dënd bi di dund di noyyi loolu daf ma war loolu moom moo taxoon Cheikh Hadj Malick radiyallahu taala anhu wa nafaana bi barakatihi doon ñu fàttali ñi nga xam ne dañu am xam-xam ñi nga xam ne yàlla moom moo leen cëralee nit ñi di leen topp ñu fàttaliku ni li ñu leen di topp du ngir seen bopp dañu leen di topp ngir ñu topp yonent yi ngir ñu topp alxabibul Mustafa Muhammad Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wal ashab topp googu ñu koy topp nag ñooñu yonent bi njaboote woon na mu leen daan yeexee ci ñu bañ koo jaawale ak borom bi ñi nga xam ne ñoom la yàlla jox cër ci jamono nit ñi di leen topp noonu la ñu war a yeexee
ñi leen di topp ñoom itamit ñu bañ leen a jaawale ak yonent bi ñu bañ leen a jaawale ak allahu azza wa jal moom la doon wax ca hali cheikhu ala rutbatan li nabiyina fa jahid salaat al xawfi gayr xafaayi mi ngi wax ni ab sëriñ ndax dafa gën a mën a kawe martaba ci yonent bu tedd bi sallallahu alayhi wa ala al ali wal ashaab loolu mënul nekk ndax yàlla moom moo tànn ay yonentam ci biir yonent yi mu tànn ci weneen tànneef muy alxabibul Mustafa sallallahu alayhi wa ala al al yonent boobu nag nit ki cër bu ko yàlla mënti may maam Maodo nee na ndax cër boobu le mën na gën a kawe cër bi yàlla jox yonent bu tedd bi sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi déedéet comme cër mënu koo gën a kawe kon ku nekk na nga yar say njaboot ci ñu xam ni waru gar yi nii ko yonent yàlla Isa waxe wa awsaani bis salaati wa zakat waru gar yooyu le du wàcc mukk jaamu yàlla bi ba keroog xataa yatiyakal yaqin ba keroog dexee di yegsi wuy ji sa boroom di yegsi ci diggante boobule même lu mu xat farata bi danga ko war a def ndax salaatul xawfi bu jotee sax julli wàccul jaamu yàlla wàccul delloo sa bopp sa boroom wàccul dafa am rekk nuñ koy defee moo tax Cheikh El Hadji Malick daal di waxaat ci buntu boobu toujours ni ala kulli matbuuin dalalatu taabiin lima huwa ajda la li jalbi ataa'i képp koo xam ne dañu lay topp dafa am lu la war moom mooy ngay tegtal ñi la topp as-siraat al-mustaqim ngay tegtal ñi la topp zalika diinul qayima ngay tegtal ñi la topp al uswatul xasana moom mooy seydina muhammad sallallahu alayhi wa ala al al ngay tegtal ñi la topp tawxiid bu wér wéetal yàlla bu wér ashhadu an la ilaha illa allah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah ci biir diine ji ashhadu an la ilaha illa allah ci biir pas-pas bi ci tawxiid bi ci wéetal yàlla gi waxdahu moom rek qul huwa allahu ahad moom rek la allahu samad ñépp ko soxla te soxlawul kenn lam yalid walam yuulat bokkul ci lenn loo xam ne day niroog ndey ak baay ak njureel loo xam ne taq na ci borom bi subhaanahu wa taala walam yakul lahu kufuwan ahad kenn niroowul ak moom amul kenn kuñ ko mën a méngaleel amul kenn kuñu ko mën a dendaleel tawxiid boobule nga tegtal ci say ñi la topp ba loolu sax ci seen xel ba loolu nekk seen jikko loolu nag li tax Cheikh El Hadji Malick ak ñi mel ni moom di ko fàttali alquranul karim dafay wane gravité bi nga xam ne moom moo nekk ci bokkaaleeg borom bi subhaanahu wa taala nii nga xam ne noonu lañ ko gisee ci aaye yi bokkaale boobule gravité bi mu am waxuma la sax doyadi gi nga xam ne daf koy wàcc ci doomu aadama doyadi ëppul doomu aadama di xool moroomu nitam di ko jox ay màndargay yàlla wala mu di ko jaamu ni muy jaamoo yàlla wala mu yettal boppam ay mbiram ba pare wëlbati ko di ko jaamu ni muy jaamoo yàlla loolu doyee di googule rek doy na mbugal waxuma nag geneen mbugal gi nga xam ne yàlla nañ si yàlla musal ñun ñëpp mais alquranul karim daf ñuy informer daf ñuy sax avertir daf ñuy artu di wax ni nañu bàyyi xel benn bëccëg boobu la nañu déglu ni ko sunu boroom waxee إذ تبرأ الذين اتبعوا من الذين اتبعوا ورأوا العذاب وتقطعت بهم الأسباب وقال الذين اتبعوا لو أن لنا كرة فنتبرأ منهم كما تبرأوا منا كذلك يريهم الله أعمالهم حسرات عليهم وما هم بخارجين من النار déglul li alquran wax bëccëg boobu la nga xamante ni ñi nga xam ni
ñoom ñoo nekkoon les meneurs ñu leen daan topp ñu nekk les guides nit ñi topp ci seen ginnaaw bëccëg boobule bu ñëwee ñoom ci seen bopp ñoom ñooy dañ ci ñi nga xam ne ñoom ñoo toppoon ci ñoom di wax ni daal ñoom ak ñoom ñii nga xam ne ñoom lañ doon topp ñuy njiit yi ñoom ñooy wax naan topp loo wuñu leen woon de du ñun ñoo sàkk woon ñu topp ñu de istabarra alladina tubiu min alladina tabau fekk mbugal gaa ngi taxaw ñi nga xam ne ñoom ñaa daan topp gaaya ñoom ñoo nekkoon les fidèles nekkoon ñi topp ñooñee ñu jàppe woon seen njiit te njiit yooyu le di dañ ci ñoom ci bëccëg boobule di débarrassé wu ci ñoom ci bëccëg boobule ñooñu ñoom ñoo naan maanaam ñi daan toppee ñoom ñooy wax naan aka neexoon tey ñu am menn pexe ñun tamit nii ngeen di dañee ci ñun kon noonu la ñuy dañee ci yéen nii ngeen di débarrassé woo ci ñun kon noonu la ñuy débarrassé woo ci yéen waaye béy wéy na mbuus kadhalika yurihimullahu a'malahum li des xasaratin alayhim wa ma hum bi xaarijina min an naar liñ naan béy wéy na mbuus des béy dem na li amoon njëriñ nekkatu fi résidu moo fi des résidu bi ñu defee mbuus wa qaala alladina ittaba'u law anna lana karratan fa natabarra'a minhum kama tabarra'u minna nii ngeen di dañee ci ñun ñu dañee ko ci yéen kadhalika yurihimullahu a'malahum xasaratin alayhim li nga xam ne doon nañ ko def yàlla ni ma wan leen samay tegtal sa nurihim ayatina woo leen ni leen xool leen asamaan yeeg suuf yi xool leen kawtéef yi xool leen ni ma bindee lépp xool leen ni ma defee le système solaire xool leen ni galaxie yi di wëree xool leen ni nga xam ne mbindee fii ci seen bopp nga jaarale ko nga tàmbalee ko ci nit ci boppam na xool ni ñu ko bindee mu xool ci kawam mu am kawar mu xool ay baaraamam mu am we waaw lu tax mu jékki-jékki fii am kawar fii nekk wee li ci des nekk der différenciation boobu lan nu mu demee lan moo tax tey lii tax muy xool di gis système bii nga xam ne moo koy organiser nekk ci yuuram moom yeggiwu fa loolu lépp sunu borom ni na ko xool bu ko xoolee ànd ak xelam dina ko wan ni ko moom huwa allahul wahidul ahadu samad mu wëlbatiku wéetal ko waaye malheureusement da ngay fekk ñoo xam ne yattaxidu min dunillahi andaadan loolu lépp nag bu ëllëgee comme ñoom loolu la leen seen xel mayoon ñu topp ay ñoo xamante ni dañ leen jàppe woon yàlla la ñu doon liggéey ci àdduna bi ñooña di ko defal ñooña te jàppe leen woon yàlla ba tey ñu gis ni loolu lépp yurihimullahu a'malahum xasaraat loolu lépp amul benn njariñ pertement la ci ñoom yàlla nañ ci yàlla musal kon mbokk yi lii daal la ñu mënoon a fàttaliku ci suñu njàngum alquraanum tey ci aaya bi nga xamante ni ci aaya yi nga xamante ni sunu boroom daf ci wax ni nanu bàyyi xel nekk gi mu nekk kenn nanu ko bàyyi xel wéetal ko te topp ay ndigalam te bañ a topp li nga xam ne dañuy ñuy jañax ci ñu wutal yàlla lu ñuy bokkaale ak moom ak xeetu bokkaale bi bu mu mënti doon xeetu bokkaale bu mu mënti doon sunu borom bugg ko kon nag mbokk yi yàlla nañu yàlla may dégg ak topp yàlla nañu yàlla nangul sunuy jaamu yàlla ci fukki fan yu mujj yi ñu nekk ci weeru koor gi yàlla nañu yàlla may ñu mottali ko ci jàmm yeggale ko ci jàmm wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu